subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba ma way ka famam daram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ma way ka famam daram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ku dul sëriñ bi bu jullee sax si dégg dana dik bu dégg sa yan dana see ab diir sëriñ baa ngi kii moom ci daaram la génne Ibra Fatisa ak Ibra Faal ak borom gaaw an borom yaa ngi li tax ñu naa sëriñ bu mag bi duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seerey jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumaam mag am ngiram gën a mag magam ñu nan ko magug mag sëriñ bu mag baa ngi nangul na yàlla nangul yonen ba nangu na nit ñii ñëpp nag ci nangoom gi nit lu mat laa ngi loo sopp loola dalay far sopp nu nag yàlla yonen ba ñu daal koy sopp may yaa ngi bu dul ko nag Bamba Afrique ñëpp jaamu xeram mooraadul islam ji tay jaangi dugub jaangi ba muy lewaatoog tubaab bi noon yi ñëpp di ree di sentu jëllam ba seen gàcceg ba ceg gaangi moom rek a songoog tubaab bi nag lu mat fukki at te yokkatul yuuxul kaamil bu mat baangi mboolem ku lew toog tubaab bi wetti ngaw ñaxanak moom nag mu roofoog tubaab bi fët ko mbër maa ngi ku ñam liggéey bi la ñam ye jam yaramam mbaa tax mu faatu ku naw sag mbër tubaab baa ngi ku ñam li sëñ bi la ñam ye jam yaramam mbaa tax mu faatu ku naw sag mbër tubaab baa ngi nasraan bi nag lum nas yow Bamba not ci nga ko nasru yi joxu sa borom lampub la ndam gaa ngi maa yombe yombu la dem am ndam lu sell di kaat def lan ko muy ilimaani jam ni nit laa ngi ku dem ba jeewal ta jelloo lenn jaale wuñuy mbokkam du sin ma pandoo ne leen ko mam jaa ngi ku dem ba dew mi damoo dee waara foo tera foo yow sut nga ñëpp salaan ngeen mam gu mat gaa ngi moom rek a songoog tubaab bi lu mat ati at te ate woon ko te waawul wallu njol maa ngi te yàqatul yàqulil moom der basaali tuuti te yàqiwul yooxul kaamil bu mat baa ngi Bamba fi leeral lan toon wan ñu lépp njariñ mooy jant njolloor bu daj kon yëpp buj baa ngi Sëñ Bamba kat dafa nekk ak noonu yàlla yëpp diir nag bu yàgg te juumul waaju mat jaa ngi sëriñ bi daan leen ci seeni réew ba ñëpp nangu ñu wax ni nan ñëw ci réewam jëm fi dof yaa ngi tubaab bi àgg ca doyeeg warkat yi ànd di laaj ku am be xam lor na wax ne xal bu dumbaa ngi ñu daldi ànd la ngoo ku nekk pexem bi mu am luñ fi ci ay yàlla ndax saayal ko nam laa ngi Sëriñ Bamba jël la xasaayu muñ ni fiit ci diggam boroomam di kañu soppem ba goro saa ngi danaa la waaji ne bisi sëriñ bi kiimaan yi ci am nga xam ni moom xam na léppam wax ko wax jaa ngi ngir moom bindoon na ci biir géej gi bayit yu weral ne xam na kañ lay dikkaat Tuuba bayit yaa ngi iñal rujuwi la qawmi saadatana wal takfina yawma jaamil xalqi ñëw gaa ngi tegal
jiital malaali wal asxaabi tegru dani tegaat sëriyan ila Tuuba di gëm gaañi bagal ga teere Dakar mbokkam ya donga ya ñëw di teeru jàmbaar ja noonam ya mbég maa ngi Sëñ Bamba daa di ne tell kellu noon ya sa geem soppem ya bég nañ keroog roofoo na mel gaañi ndey joor ba kaamil la yoru càmmoñ mu ngab ca kurusu muy temp nank di waaj ak jom ja gor saangi ñu dal ni nañ jaare waa Ndar ku nekk di dër gémmiñ nga naa kii fi jaaroon mbër mu mag maa ngi ngir moom bi muy dem ci géej gi jaar na Ndar la fa xew danaa ko wax dañ ko doon sonal metit yaa ngi ñu agsi foog ni dafay tiin mu sànni deram jullee farakam ya septambur cu Ndar yaa ngi ca biir gouverneur jaaxle na ki dëggam moom rekk wéetal boromam foofa waa jaangi tubaab bi nag bu njëkke woon sëriñ bi kenn du xam jàmbaari ak ñi fi doon yaa fuus ci Ndar jaangi keroog ba ñooy seeni tey si naan Allahu du buur Bamba ni Allahu akbar yàlla buur baa ngi alastu ana bi rabbina si qaala bale ñol makkali la waxoon ñol me waxam yaa ngi ni mu rakaala Muhammadi du xaraf ya di kaat laawu yaasi mu gëggu yi laat kooka tey maa ngi sëyam wilaaya nu tey seytaane yi bëgg a far yërëm mi maa bañ dana waat waaji waat jaa ngi billaahi wallaahi sunnat Mustafa ña ko rey dana ko dundal tënal caaxaani gor saange mu samp dëndëm ni mooy lislaam ji waaju ko fel ci lay mujje fel sampu yàlla buur baa ngi daa def na yonen ba def daa mujji woote tegal nin Sëriñ Bamba lee tax mu jem gaa ngi yonen ya ñëpp dañoo ñëw songu tool bi di bay dool Makka ñëw akale leen mbay mi waa jaage Sëñ Bamba yi dafa ñëw fii fekk réew mi lëndëm mu mel ni ab jant leeral fépp sëñ baa ngi daa fekki àllu bi lëndëm gaynde yee ki bëfër mu dàq leen dëkk foofe nit ku mag gaa ngi mu woote wax ni muridullahi waaju na mu dem nag ci yàlla nga ñëw ñuy ànd yoon waa ngi mu wax ni saa yitte mooy jumaa ju mag na fi am balati bi ko tuum na tey tabax yaa ngi Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke xel kom de jooy na jurul de jooy na xabaat jooy na jëmmi Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw
bu baax baax sigi leen digaale mooy waaja daan digle ñu jaamu Yàlla naan sakku leen sarax te tuubal Yàlla kooka di Sëriñ Saaliw moom Seex Bamba moo soppu Seex Bamba te gëm Yonent ba Sëriñ Saaliw Mbakke xel kom de jooy na dul de jooy na xol de jooy na jëmmi Sëriñ Saaliw daara yi jooy nañ dong yi jooy nañ yirim ye jooy na no jëmmi Sëriñ Saaliw alxuraan de jooy na hadiis de jooy na xasaayid jooy na jëmmi Sëriñ Saaliw alxuraan de jooy na xasaayid jooy na wa kaana haqqan jooy na jëmmi Sëriñ Saaliw Tuuba de jooy na Xelkom de jooy na daaray Njolol jooy na jëmmi Sëriñ Saaliw irham jëmi yow yaramal al wara bile bile la daan ñoom ci at mu ne balay sa ci Seexuna Sëriñ Saaliw laa birum jayaatuna yërmandeem jiyaatuna bëgg ndaw yaatuna balay sa ci Seexuna Sëriñ Saaliw kuy daw jugu ñu sant ko te jaay ko ndax moo nu defal lu dul woon la Yàlla waa ci alxuraan kon dañu jooy ba fekke ko laa ilaaha illallaah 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 ñoo ngi ñaan faal dellu ñaan yal na ñaan yépp nangoo ñoo ngi ñaan faal dellu ñaan faal yal na ñaan yépp nangoo jërëjëf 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 jërëjëf